kon xabaari ñeel bitim dañu koy tàmbalee ci ñaari otage yoo xam ne waa Hamas ñoo leen téye woon depuis bi ñu tàmbalee jàmmaloo seen diggante ak waa Israël nee ñu libéré nañu leen. lii nag bu nekkee ni ko Israël waxee noonu la demee kon la Hamas waxoon ne amul benn otage bopp seen ay loxo Israël dana ko jot li may dañoo da leen a neex ñoom wala kon duñ leen jot seen bakkan wuute nag lii Israël xamle ndax Israël kat tey yii ñoom fukki fan ak ñaar ci weeru février gii la ñu wax kon mooy daan nañuy libéré ñaar ci otage yi nga xam ne waa Hamas ñoo leen téye woon ba léegi ña ngi leen libéré nag ca Rafah gi nga xam ne jamono ji Israël fa teg ay gët ngir ba fa tàmbali amal opération yi donte nag ak déggoo amagu ci ndax Égypte mañ cee menacé ne bu ko defee dana dakkal daal seen maam accord de paix dox seen diggante waaye itam ki nga xam ne moo di ki jiite armée bi ak Benyamin Netanyahu déggoowuñ ci Amérique itam d'accordu ci waaye daal ba fii waa Israël moom fa la ñu teg ay gët ngir bëgg faa tàmbali opération bi foofu itam waa Hamas wax nañ ni Israël faatu nañu fa lu ëpp téeméeri nit ci doomi réew yi déedéet maanaam déedéet faatuñ ko foofu waaye daal ci bande de Gaza rek kon la waa Hamas xamle waat ne Israël faataat nañu fa daal lu toll ci téeméeri nit foofee ca suufus Palestine. Donald Trump day ma ngay menacé ñaar migrants yi dugg ci Amérique fan yi bari lool menacé na leen de waaye itam menacé itam waa OTAN moom daal nee na mënul garantir ne sécurité alliés yi bokk ci OTAN mën na ko assurer bu jotaate ci réewum Amérique déedéet moom daal assuré wut sécurité alliés yu OTAN yi ginnaaw boo xam ne jotaat na ci réewum Amérique waaye itam nee na bés bu ñu ko falaatee képp koo xam ne duggoon na ca réew ma fee ca réewum Amérique jaare ca frontière ya dana jël dogal génn waat la réew ma itam wax na ko moom daal nee na dugg gi nga xam ne dugg nañ ko ñu baree bari ci réewum Amérique ci ay migrants bu falaatee ci réew mi dana leen génnewaat comme ni nga ko waxee itam daal loolu mu menacé waa OTAN lañ ko jublu mooy xam nga fan yi OTAN seen digganteeg waa Russie moom neexut ba tax na daanaka waxtu nekk dañu jàpp danañ jàppanteeg yu ni mel moom daal nee na mënul assurer protection alliés yu OTAN yi bu fekkente ne jotaat na ci réewum Amérique kon Donald Trump mu gis ngeen ko daanaka ay kàddoom de faral di tàng lool fan yi kon ñi ngi ci vote primaire yi nga xam ne daal ci état yi maanaam dëkk bu ci nekk ñiy wote ci tànn candidat yi républicain ak démocrate laata nag ñoo àgg ci vote yi waaye daal moom menacé na kon waa OTAN menacé itam migrants yi dugg ca réewum Amérique fan yi ne bu faloo kon ñëpp lay génnewaat